ñu bari ñuy wax salafiya ak di wax tasawuf xamuñu lan mooy dëgg-dëgg salafiya xamuñu lan mooy dëgg-dëgg tasawuf xamuñu sëñ Tuubaa xamuñu yoonam xamuñu ay jaar-jaaram. sëñ Tuubaa mosul wuuteeg sunna benn bés lu toll ne bën ko la tusul ñoom ñoo déggul sunna ndax sunna ñoom liñ ko déggee mooy ci zahir al jumudu ma xarfiyati nusuusi la dawaraanu ma al ahkaami xays ma daarat dégguñu ko dafa tàkk yoon wala dafa sos aw yoon wala sosul aw yoon ba tey ñàkk dégg la. Sëñ Tuubaa nan la tuddee yoon wi murid murid mooy lan li mu tekki murid mooy ki engagé jox boppam yàlla di wut yàlla jógul ngir àjjana ngir bëgg ko jógul ngir ragal safara dafa jóg ngir wuti boromam la bëgg kooku la ñu tuddee murid murid buñ demee ci téere tasawuf yi dëgg am na ay charte am na aw melo ki ñu mën a tuddee murid sadiq murid bi nga xam ne murid dëgg la ci moom kooku nee ñu mooy nit ki nga xam ne xam na li suñu borom bëgg xam na ni mu toll ak ni mu mel xam la ca war xam ndog yi nekk ci diggante bi xam ne li war xaq suñu borom mënu ko jox mu kàttan mayu ko xam kàttan gi suñu borom may iblis mu xam ne pexey boppam mayu ko mën caa mucc mu xam loolu lépp ne nag na seet jëmm joo xam ne ci barkeem ci jegeem yàlla ci xamam yàlla dana mën a dox digganteem ak iblis mën koo àggale ci yàlla kooku la ñu tuddee murid moo tax boo gisee ñu naan bidaayatul faqiri nihayatul faqih kooko tax ñu di ko wax faqih mooy ki jàng sharia ba xam ko fiq di jëfe sharia topp ci sunna di jaamu yàlla wattandiku li ñu tere lépp ba xolam leer ba muy soog a xam nag ne léegi kat li mu nekkoon lépp ab tàmbali la gisagul woon yàlla dëgg nangam baax na ma di ko def nangam bon na ma di ko wattandiku rek la waaye aw ma woon gis bu ma wan jëf ji la koy tax a baax dëgg ak na ko yàlla di nangoo ak nan la koy gàntoo àggaguma ca diggante boobu mooy Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu ku nekk dégg na ni mu mel ci xam-xam ak ni mu mel ci yàlla bi nga xamee ne xam-xam yi ñuy jàng yëpp dajale na ko bi mu gisee Muhammadul Faramzi mi nga xam ne ci moom la mujj jébbalu bi mu waxtaanee moom ab diir dafa ne dayya'nal umra fil bataala tànk nañu suñu dund rek ci dara kooku boobu mooy murid sadiq foofu toll kon murid sadiq bi nga xam ne yoon la wu sëñ Bamba ji du yoonu ñi ci nekk ñëpp waaye ñëpp la ndax dafa ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri wujudi bari bahr saqaay dafa ne haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa dafa ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaa dafa ne ajru alladi naazaani walam yatub shaqaawatun tadumu fi ummil kutub am na nag yoon wu mu jaar moom buñ dee wax yoonu Sëñ Tuubaa mën nañu wax maanaam jaar-jaaram fi mu jaar ba àgg fi mu àgg waaye ñëpp la woo li la ko tekkale jur bi yëpp la daan joxe boo amee tariqa am sa wird rek ngay joxe doo sañ joxe wird du jàggul waaye boo demee rijaalullahi yëpp lañ amoon ñu teg ko sa loxo nga boole ko di joxe wird bu nekk kenn ku ci nekk lam sañoon ca yoonam nga sañ ko di ca def nam sa daan defee booleeg sa yoon mën nañ ne du tariqa maanaam ndax moo gën a yaatu tariqa waaye lii ci nekk ñoom ñi nga xam ne dañuy gis ne tasawufu sunni yu am na ak tasawufu xayru sunni ñoo ñàkk xam tasawuf dafa am maanaam définition am ay charte ku ca nekk yaa ngi ci biir sunna mënees la nekk mukk mutasawif ba noppi nekk xayru sunni mënu la nekk buñ seetee yoon yi nga xam ne mooy yoon yi mutasawifoon yi fi ñu jaar isnaad bi ba muy àgg fa mu jóge yépp mu ngi jëme ci alxasan albasri jaari ci ali bin abi talib wala omar wala aboubacar wala ousmane wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee sax ndax buñ seetee ne tasawuf fardu ayni la am na juróom-ñaari ponk ñu ko sëñ bi waxee ci masaali asumtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle nopp yi ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yomal xiyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet li ñuy tuddee xasaidul alsuni mooy kàddu yu ñuy wax woyefal ko te muy yu garaaw jëlle naa jëw jëlle naa rambaaj jëlle naa fen